gom nga woon yàlla def na tey mu wet ba leneen tegu sa kaw nga dem bàyyi ma léegi xami kaay nga woon fu ñu la gis xalaat fu ñu ma gis laaj ma laat nga ba ma léegi xol lu fa jiitu safa yaa njëkkoon ci man bokkoon ci sama yaram nga dem bàyyi ma léegi noo ma war a mën a bëgg looy di ma jooyloo mbëggeel gi góor yàlla bi la daf loo noo ma mën a wooye ba mu ñëw nga di ma dawloo mbëggeel gi góor yàlla bi la daf loo moo tax wóolu naa li ne ci man mbëggeel laa wóoluwul man wóolu naa li ne ci man waaye mbëggeel lay weere moo tax wóolu naa li ne ci man mbëggeel laa wóoluwul man wóolu naa li ne ci man waaye mbëggeel lay weere moo tax li ma realize mooy mbëggeel daa jigéen ñaale mbég teg naqaar fiiraange di ma fitnaal ma dëkke di sóoraale ak di xel ñaare li may laaj man moom la ma dul mën a joxe li may digle du ma ko jëfe am ndeysaan li ngay bëggee ngay mën a jooye ba ma rek ma dem désolé ñamala patam réer na ko laaj ko fu mu jëm dafay wër mbëggeel ma sama nga ni lan mbëggeel daa sore tana ba ma jomee noo ma war a mën a bëgg looy di ma jooyloo mbëggeel gi góor yàlla bi la daf loo noo ma mën a wooye ba mu ñëw nga di ma dawloo mbëggeel gi góor yàlla bi la daf loo moo tax wóolu naa li ne ci man mbëggeel laa wóoluwul man